seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm ji gaynde yu Sénégal nekkee woon ci diwaanu Russie jeex na tàkk gaynde yi nga xam ne daal ñoo ngi woon ci diwaanu Russie doon football ci li nga xam ne moom mooy ca mondial 2018 demoon nañ bay xalam bumba dog gaynde yu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Colombie ñoom ñoo leen daan démb daal ab mbettal dëgg yaakaar gu tas lañ nemmeekoon ci li nga xam ne moom mooy ci tañeeru gaynde yi ak li nga xam ne moom mooy ci xar kanamu supporters yi yéen kaay bi di Walf Quotidien xëy ci dikk ak ñun mu tënk kàddu yooyu yëpp daal di ko duppee yaakaar gu tas ndax li nga xam ne moom moo ci nekkoon mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde wu Sénégal yi dem ba jeex ni ko président de la République santaane woon waaye nag réccu bañ ci gis nag moom mooy li nga xam ne moom moo jëm ci génn réewum Sénégal ci li nga xam ne moom mooy ca coupe du monde bay am ci diwaanu Russie yéen kaay bi di l'Observateur xëy ci dikk ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy gaynde wu Sénégal yi ñàkk nañ seen jongante bi doxoon ak réewum Colombie ci boppam mi leen daan ci boobule jamono ki nga xam ne moom mooy Aliou Cissé moom di yëkkati ay kàddu nee na daal am na lu ko métti lool ci jamono jooju nag ñi nga xam ne ñoom ñooy Cheikhou Kouyaté Diao Baldé Keita ak Diafara Sakho ñu am lu leen jaaxal lu leen métti lool ci li nga xam ne moom moo jëm ci éliminé bi nga xam ne éliminé nañ ko réewum Sénégal démb ci li nga xam ne moom mooy xaru kanam doomu réew mi liñ ci nemmeeku woon mooy yaakaar gu tas ak li nga xam ne moom moo jëm ay kanam yu ñagas gannaaw ba li nga xam ne moom moo jëm ci réewum Colombie mi ñu dóor benn bal ci dara yéen kaay bi di Le Soleil xëy ci dikk ak ñun moom it mu xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci yaakaar gu tas goo xam ne nemmeeku nañ ko démb daal ci li nga xam ne moom moo jëm ci coupe du monde bay am ci diwaanu Russie yaakaar gu tas googoo nekk ci xët bu njëkk yéen kaay bi di Sud Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci kàddu yu tukkee ci njiitum réew yi yéen kaay bi jàpp ne daal kii di njiitum réew mi moom moo bind ab bataaxal daal di ko jëbal ñi nga xam ne ñoom ñooy gayndew Sénégal xamal leen bu baax dem ngeen ba jeex wane ngeen seen taxawaay te xam ngeen bu baax itam li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal moom moo leen tax a jóg ndax ñàkk ngeen waaye nag ba ngeen ne ñàkk ngànnaay yaa ngi woon ci seeni loxo ya ñu yenn woon teg ko ci kaw bopp moom la ñu nemmeeku woon démb ci li nga xam ne moom mooy ci réewum Sénégal gannaaw ba li nga xam ne moom mooy Colombie daal di éliminer li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal ci li nga xam ne moom moo jëm ci coupe du monde bay am ci diwaanu Russie ci tënk daal yéen kaay bi jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy Ndakaaru daanaka kenn yëkkatiwuloon kàddu kay yëkkati kàddu moom mooy Aliou Cissé mi tàggat équipe nationale bu Sénégal nee na daal yërëm na lool li nga xam ne moom mooy gayndewu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo demoon ci coupe du monde ba ci Russie 2018 yéen kaay bi di Tribune moom it xëy di ko féelu mu jàpp ne daal li nga xam ne moom lañ ci nemmeeku bëri na ci loo xam ne métti na ci li nga xam ne moom mooy gayndewu Sénégal ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy gayndewu nekkoon nañu yenn saay ay muus yoo xam ne nemmeeku woon nañ leen ci yéen kaay bi di Source A moom it xëy ca dikk ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom lañ ci nemmeeku woon ay gaynde na naam waaye nag ay gaynde dollar la maanaam ay gaynde yoo xam ne dañuy yéeg di wàcc ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy gayndewu Sénégal ci jongante yi nga xam ne daal amal nañ ko ci coupe du monde bi yëpp dañuy wane seen bopp ci li nga xam ne moom mooy ci pàcc bu njëkk bi waaye nag ci mujjantal gi dañuy mel ni ñu jeexal nañ tàkk ci li nga xam ne moom mooy ci coupe du monde bay am ci diwaanu Russie yéen kaay bi di Stades xëy dënk kàddu gi ki nga xam ne moom mooy José Pekerman di ki nga xam ne moom mooy entraîneur Colombie nee na daal li nga xam ne moom la ñu am ci kaw Sénégal li ñu ko may mooy li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci balle arrêté yi te nag balle arrêté yooyu naan maanaam ci corner ci la ñi nga xam ne ñoom ñooy réewum Sénégal ñàkkee li nga xam ne moom mooy jëm ci qualification huitième de finale point final ñu wax ci leneen ak li nga xam ne moom moo nekk ci xët bu njëkk di yéen kaay bi di Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci ñetti nappkat yoo xam ne dañoo réer mëy ci li nga xam ne moom mooy ci waaxu gore gi yéen kaay bi jàpp ne daal bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Amdi Fall am lu toll ci juróom benn fukki at ak juróom Lamine Sarr am lu toll ci fanweeri at ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Sarr ñoom jamono yi nekk kenn gisu leen la ñu gis kay mooy li nga xam ne moom moo jëm ci yenn ci ay morceau ay daggetu li nga xam ne moom moo jëm ci seeni gaal ñu dem xooli li nekk ci yëx bu njëkk yéen kaay bi di Sunu Lamb mi xëy dikk ak ñun ci kàddu yi nga xam ne moom moo tukkee ci Balla Gaye 1 ci li nga xam ne moom moo jëm ci combat revanche bi nar a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Xarañ Lo di Modou Lo Balla Gaye 1 di tëkku ki nga xam ne moom mooy Modou Lo nee na daal bu fekkente ne Modou Lo dafa jàpp ne li nga xam ne moom moo jëm ci combat bu war a dox ak digganteem ak Balla Gaye dina yomb na jàpp ne daal nax na boppam te balaa ma koo xam ñu àgg ca bés ba am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram ma di leen ñaanal kendal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.